dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéene kaay xëyndoo tàmbale ko alerte yéene kaay moom nag moo ngay alerte naka ci wàllum transport santé collectivité territoriale front social nag ci jamono ji naka daanaka cin wuy baax la naka fépp a tàng naka yéene kaay bi ne aftu moom ñoo ngay yokk ay transport am naka li nga xamante ni si moo di ci bisotaay à partir ci altine ji Mansour Faye naka nee na naka ku ko def rek jàppale ne def nga li nga xamante ni moo di naka ab infraction bras de fer maanaam ab diggante bu ñagas ci diggante ñi nga xamante ni ñoo yëngat ci wàllum transport ak gouvernement bu Sénégal ñu ne déedéet waaye grève illimité ñi nga xamante ni moo di transporteurs yi nag nee na àllarba ji wala sax talaata ji bu yemook nag fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ca la ñu fas yéene banque seenub yoxoo la ñu wax rek moo di la état yi jël ci ay dogal nag ànduñ ci moo tax nag ñu ne daal xapat nañ ni ki talaata ji ab grève illimité boo xamante ni daal amul àpp ànd gësëm nag fecc dugg ci pecc mi nag moom ma nga annoncé nag ab mot d'ordre boo xamante ni si ñetti fan laay toog nag dalee ko suba nag ne duñu daal dee liggéey nag duñu fas lante xànc ak morom ma yéene kaay bi di l'info di kat ci leneen ne di grève contre li nga xamante ni si moo di mesure ak hausse du tarif transporteurs yi nag ñoom ñoo ngay défier état ndax nee na nag la leen état teg mënuñ koo ànd tey mënuñ cee ànd ëllëg nag bil yéene kaay bi di l'info ca la xëy Sud Quotidien di ko feelu nee na nag bras de fer bi dox ci diggante transporteurs yi ak ñi nga xamante ni si moo di mesures yi état bi dal dee jël naka nee nañ naka fi mu te ni war nañ ko ginnaaw ànduñu cax grève boo xamante ne amul àpp naka vers la grève générale la ko yéene kaay bi tuddee ndax jàpp na ne acteur de transport naka ñoom fi mu toll nii yëngal nañu conseil interministériel bi nga xamante ni si jëloon na ay dogal naka grève générale nag la ñu dal dee décrété niki ëllëg lañ ko fas yéene tàmbali bu mu jotee naka ministre Mansour Faye naka moom dal dina rétropédalé naka jëm ci mesures yi nga xamante ni jël nañ ko nee na nag porte bagage ak Versailles boo moytu nag daanu ko fi bàyyi ndax jàpp na nag chauffeur yi nag ànduñ ci waaye itam ñu si ëpp ci client ànduñ ci waaye nag si jamono joojee nag am na ci mesures yoo xamante ni des na ñoom ñi nga xamante ni moo di transporteurs yi nee na duñ ko dégg duñ ko nangu loolu tax nag ñu dal dee xappate ab grève hausse jëm ci carburant bi ak contre mesures yi nga xamante ni état bi jël na ko transporteurs yi fi ñu toll nag moo nga ca yësi boo xamante ni daanaka kenn mënu na si koo takki seeni ndombo yañ takk nag kenn mënu koo tekki bés bi le jour moo ko wax nee na grève illimité mardi bo ak hausse jëm ci trafic yi nga xamante ni moo jëm ci tataay niki altine ji Mansour Faye nag nee na nag bépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllum yokk boo ko defee jàppal ne infraction la nga def nag te loolee mën nañ la saa daan ab réunion d'urgence maanaam waxtaan woo xamante ni si tam bi nag lañ ko war a amal niki ci di foofee ca sutit mooy ñi nga xamante ñooy def transport urbain nag L'As Quotidien jëm ci mesure sécuritaire yi nga xamante jëlee na ko booy seet nag waxtaan bi nag ña ko seq ñoom ñëpp a tëx nag moo di transporteur ak état bi ndax la ñuy wax kenn déggul sa morom trans intersyndical bi nga xamante ni moo boo transport routier nag moom décrété na ab grève illimité boo xamante ni niki talaata ji lañ ko fas yéene tàmbalee Mansour Faye nag lànk na ne loolee moom du am waaye itam li nga xamante ni moo di hausse tarifique li nga xamante ni moo di afti loolee moom daal dinaa xaj yet ma nag ne ku ko daal dee def rek ñu del yet bi daal di koy dóor Le Quotidien di kat ci transporteur yi dem ak dikk nag ak régulation jëm ci secteur boobee état bi nag ci jamono ji moo ngi ci bouchon bu rëy maanaam nag embouteillage bu rëy lëkk na daal dee dugg ndax ci jamono ji nag gars yi annoncé nañ ab grève illimité maanaam grève boo xamante ne amul ab afti moom ci jamono jooje moom afti moo nga yokk ay tarifam waaye nag état ba nag lànk na ba tëdd suuf ne loolee moom du ko nangu ay concession nag ci jamono ji ñoo ngay artu nag ñaax nag li nga xamante ni ci moo di màggataayu oto yi ak tali bi daanaka nag ci jamono ji nag ñoo fi bindoo ñu tama nag ci jamono ji moom rek la ñuy waxee gannaaw accident bi nga xamante ni moo amoon foofee ca Sikilo ca Kaffrine ñu bàyyi oto yooyu dem ci wàllum politique nag turbine yéene kaay la ñu yem présidentielle 2024 Abdoulaye Wilane naka daal dinaa lànk ne nag ne troisième mandat moom bu Macky Sall du fi amee ci jamono jooju moom nee na daal ko def ñaar war ngaa mun a dem amal sa morom nee na chaque parti nag am na composante yoo xamante ni si dafa am xaq ak yelleef yu coalition boobee di Benno Bokk Yaakaar nee na am nañ obligation nag ñu def ay évaluation bu ñu gis lu ñu xam nag saa ñu fas yéene nag taxaw wax nag li nga xamante ni moo doxul ay concertation nag ñoo ngi koy annoncé fii ak ñetti fan ci kanam nag ngir ñu xool naka seenum ëllëg ñoom parti socialiste ak li nga xamante ni si moo di ancienum ànd ak Benno Bokk Yaakaar ndax gis nañ ne nag la Macky Sall bëgg a def nag duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg yéene kaay yu bëri nag ne fi mu doon nag mbaa Benno Bokk Yaakaar nekkul ci ay guddi bëccëgul Walf Quotidien di ko feelu naka ci présidentielle wàccaay naka ci atum 2024 naka jàpp leen PS moom conjugué na Macky Sall au passé Abdoulaye Wilane naka moo ngay centre ay retrouvailles naka ñi nga xamante ni moo di ay ñoom socialiste ndax jàpp leen ni Macky Sall moom wàllum troisième mandat moom bu mu ko fi wax tey bu mu ko fi wax ëllëg nag ku wax ci leneen te moo di naka levée de fonds yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ngir amal nemmeeku tuur naka yor yéene kaay ci la dikkaat nee na Pastef moom créé na plafond bi ndax amassé na lu tolloo ko 333 millions loolu nag ni nga ko dajalee ni ki démb nag booy xool ngir rek indi seenum jàppale ci li nga xamante ni moo di nemmeeku tuur bi Ousmane Sonko war a am nag ci jamono jooje moom Soleil yéene kaay moo ngay bàkku nag ak Aly Ngouille Ndiaye ministre bi nga xamante ni moo yor lu jàpp jëm wàllu mbay mi nag ak équipement rural nag moom nag jàppale nag ci jamono ji ñoo nga war a réceptionné lu tolloo ko 300 tracteurs nag ni ki fanweeri fan ci weeru janvier bi loolee la ko tax a jóg moo di fexe rek ba mbay mi ñu fexe ko ba ñongal ko waaye itam ñu fexe ba yeesal ko beesal ko rek indi wàllum li nga xamante ni moo di wàllum machine su ko defee nag ñu mun a bay lu bari ci Sénégal loolu de buñ ko defee dina baax ñu mun a bay li ñuy dundee di dundee lu ñuy bàyyee kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg